ndax xamuloo ni yéeféer dafa am te njabootu yàlla la nañu koy def. yéeféer dafa am te njabootu yàlla la nañu koy def, nañu ko bàyyeeg yàlla, waaye li ko war digganteem ak nit ñi nag na ko def te mooy mu nite. waaw ndax bu nitewul lore. xamuloo ni foo toll naan yàlla amul, ñàkk nite rek la, kenn laaju la ko. waaw kenn laaju la ko, niteel rek te jàpp ni yàlla amul, kooku sa affaire la. waaw waaw ki ni gëm naa yàlla itam te nite doy na. bu bëggee lor nit ñi fu mu toll naan man gëm naa yàlla, ku ko laaj kooku digganteem ak yàlla la. waaw